dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doote nag Maître Ngagne Demba Touré mi nga xamante ne rek ni ki tey jii nag ma nga fa ca diwaan bu Mali moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay jaajëfal bu baax peuple malien ginnaaw rek ouverture bi nga xamante ne rek may nañ ko fa ba mu daal di fay am ab séjourné mbir mu nu mel nag dafay mel ni rek boobule décision nag nekk na décision boo xamante ne délibérément dëgg la ndax terreur bi nga xamante ne am na ci biir réew mi ak insécurité bi nga xamante ne rek mu ngi koy nemmeeku ak injustice bi nga xamante ne nag Macky Sall ak nguuram rek buñ ko mënoon ci pouvoir bi rek daal nañ koy def moo tax nag mu daal di jógee ko fi nga xamante ne moom mooy ca Sénégal wutali fi nga xamante ne nag moom mooy ca Mali wante nag mbégte dong la fa am ndax dañ koo accueil bu mucc ay ba noppi rek wan ko affaire de responsable loo xaarul woon benn yoon ci boobule mbir moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina dafa jël boobule option rek ngir libérer bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay noonam ginnaaw bu ñu gisee ne rek ku wax rek ñu daal di lay tëj ràpp ndax moo gunoo gis benn patriote boo xamante ne rek war ngaa am kàddu pour wax loolu waral nag mu def ab exil moom nag la mu daal di xam ne rek moo di boobule exil nag naam métti na wala méttiwul ndax dina sori ay njabootam ak ay jege ñaalem wante nag mbir mu nu mel rek daf koy fàttali comme De Gaulle ginnaaw ba mu ko defee ci atum 1940 fi nga xamante ne moom mooy wutali fi nga xamante ne moom mooy ab résidence ca Londres ngir France am ab liberté image bu nu mel tamit da koy fàttali ki nga xamante ne moom mooy Layota Khomeini moom mi nga xamante ne dafa exilé woon dem fi nga xamante ne moom mooy ca Nafaj ak Iran gannaaw bu mu amee fukki at ak ñeent mu nekkoon durée boo xamante ne toll woon na ci 1964 jàpp 1978 laata mu retourné waat fi nga xamante ne moom mooy ca Paris ci atum 1978 mbiru jeexal nag boobu la révolution rek ma nga daal di def grand retour am en 1979 mbir mu nu mel nag dafay wane ne résistance nag yàgg na am ci biir taarixu politique waral rek mu def boobule exil mu doon ay nataal yoo xamante ne rek kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy def mu toll ci ñeenti photo du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar ci ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info